wala bu baax ba nga wax ko. dëgg la. ba pare sommet de l'État parfois nga clignoter gauche. mais jàddu droite. tu as le droit de tromper tout le monde. oui ça fait partie pour des stratégies quoi stratégie la. voilà. tromper tout le monde. même ton ami même sa jabar Diomaye ay jabaram bu ñu ko bëggee sonal dañ leen di génnee palais. ah oui vous saviez ça. palais lañ leen di génnee ñoom ñaar ñëpp yóbbu leen seen kër yi. parce que foofu c'est l'État qui a un droit sur Diomaye. ni son père ni sa mère ni ses femmes ni ses enfants. kon kay kan moo gën a jege jabar ak jëkkër. ah oui que xarit. ah oui. vous comprenez on pousse la réflexion. Jaratu ko on comprend. on comprend macha allah alors Omar bu fekkee c'est bon pour l'actualité internationale ñu jéem a dem rek. national bi c'est bon national bi moom c'est bon. waaw maintenant c'est bon parce que. Arona nee na il a dit l'essentiel. dañu bàyyi ba beneen bi dikkaat bu ko defee dañ ciy gën a xuus moo tax c'est bon dañu dugg ci alors actualité l'actualité africaine ñu dem si l'actualité africaine tout à l'heure moom Arona Niang mu ngi koy souligner si li nga xamante ne ni moo di discours am en parlant de Sonko ak Diomaye li nga xamante ni ñoo ngi koy dund dafay dem ba dafay am répercussion si suñu ay relations entre voisins alors ce qui se passe actuellement au Mali c'est alarmant ce qui se passe actuellement au Mali yaakaar naa ni ñëpp gis nañu ko récemment gis nañu les occidentaux d'abord les États-Unis ñu demander à leurs ressortissants ñu jóge Mali ensuite la France ñu dem ba ci biir ñu ne nag wax dëgg fa yàlla Bamako djihadistes yi ñoo ngi ñëw nangu ko tey la situation bi nga xam moo ngi xew biir Mali lan nga ñu ci mën a wax d'abord comme contexte. Bon Mali son histoire ne date pas d'aujourd'hui. boo ko jëlee dans un passé récent c'est depuis 2010. dans un passé récent quoi mais jiitu na loolu. dans un passé récent il y a 15 ans de cela. le Mali a été attaqué. ba ay opération jot na fa am. su ma juumul Serval la. parce que Sangaris mooy Centrafrique Serval. bu ay français mettroon en place. amoon na aussi opération onusienne bu tuddoon MINUSMA. aussi parce que le Mali a été attaqué par des groupes djihadistes indépendantistes yi bëggoon seen indépendance couper le pays en deux. muy waa Azawad. ñoo nekk nord bi quoi. mooy les Tarki ñu ñuy wax Touareg. mooy pël métisu pël naar la nuruwunu bambara yi trop. pël naar yi kaalawu di yéeg ci ay gileem ak yooyu dëkk ci côté désert bi mooy nekk Tombouctou Gao Kidal. bokk na ak Maliens Sikasso Mopti Bamako. léegi ñooñu dañoo mën ay organisation yu taxaw doon lutter pour dagg foofu créer état. maintenant coow loolu li ko juróon mooy le décès de Kadhafi. de Kadhafi surtout. parce que Mali dafa am frontière ak Libye dafa am frontière ak Algérie. mais dafa am frontière ak benn partie Maroc bu tudd Sahara occidental. mooy organisation Polisario bu fa nekk pour indépendance foofu. Sahara occidental am problème entre Mauritanie Mali ak Algérie. mais problème bi Maroc Algérie dañ cee dugg problème bi Maroc Algérie daf cee dugal Israël États-Unis ak France. mu nekk ay enjeu looloo tax analyse géopolitique di yaatu. léegi Sénégal nekk ci centre bi. nekk ci voilà ñooñu wër ko. mu nekk pays bi gën a stable. mais stratégiquement politiquement diplomatiquement mu nekk aussi grenier bi en quelque sorte. mooy il va jouer le grand rôle. en fait c'est l'imam. ñii sàppe yi la ñooñu ma lim yooyu sàppe yi la quoi ak naayam yeeg yooyu. Sénégal mooy imam bi. donc moom moo am rôle capital bi. maintenant le Mali attaqué par le problème de Benghazi. de Kadhafi. Kadhafi qui jouait sur la sécurité de cette partie de l'Afrique là. sahélienne. parce que dafa amoon armée bu puissante bu amoon doole boo xamante ni mënoon na veiller sur ça. maintenant Algérie à côté depuis 62 mi ngi puiser du pétrole di jàpp ni le pétrole est algérien. alors que le pétrole est malien. mais comme ay tiwolo yu ñuy dóor ci suuf boo nee frontière Mali ak Algérie fii la c'est une ligne imaginaire. on peut savoir que ni fii mooy frontière mais pétrole bi nekk ci suuf. soo roofee fii sa tiwo kay mën nga ko max donc mu nekkaat aussi beneen problème bu nga xamante ni mi ngi juddu foofu noonu. donc départu Kadhafi daal di may jihadistes yi ak armes yi ñu doon utiliser mu tàbbi ci ay loxo moo tax guerre baaxul ci frontière. parce que doo xam armes yi après ci ñan lay mujj moom ay groupe rebelle yu nga xamante ni France yi boppam moo nekk seen ginnaaw en plus. pour que bu ñu coupé foofu ñu mën a jël thélium bi ak or beeg uranium bi. parce que la France bi nga xamante ni amul dara moom mooy 4e réservoir mondial en or. tout à fait. léegi or boobu fan la koy jëlee mais day créer ay groupe rebelle yi di xeex maintenant la France ñëw ci état malien ni ko mën naa la jàppale
ci ñi ngay xeexal alors que ñiy xeex ak état malien bi France moo leen jox arme ba pare delluwaat ci état malien ni ko baal ma sécuriser le nord boobu mu koy sécuriser foofu la or bi nekk. c'est-à-dire double jeu lay jouer foofu. merci léegi danaan armée malienne bi yow occupe-toi de cette partie man danaa la gérer partie bi maintenant partie boobu mu naan ko danaa la gérer partie boobu la or bi nekk. te moom ak ñiy def guerre bi jihadiste yi chef jihadiste ñoom moom link bi lu mu jël ci or yi da ko ciy jox wàllam. yàpp ci avion yi du yóbbu. léegi nag loolu la militaires yi nekkoon sur le terrain gis moo tax def coup d'état daal di nangu pouvoir bi ci civil yi. d'accord mooy Assimi Goïta. daal di ko jël nag daal di dagg loolu noonu lépp arrêté ko. loolu neexul France parce que France dafa nekk ci ay récession économique. dafa nekk ci benn chute dafa nekk ci benn pente parce que or boobu dematul léegi France boobu moo tourné waat monté waat yeneen groupe rebelle pour ñuy attaqué waat état bii fi nekk. est-ce que nekkul lu ñu tëj Orano ex Arriva moo leen jàpp. ñooñu ñu tegaat di xeexaat. pour que le Mali se déstabilise ñu jéem a xool ñuy nangoo le pouvoir sur Assimi tegaat fi keneen ku nga xamante ni valet de la France lay nekkaat mu continuer di leen joxaat or bi ci suuf. léegi c'est ça le problème malien en résumé. ressource bi moo tax mais est-ce que tamit situation bi du gën a aggravé parce que ñu ngi annoncé comme quoi que ni ñu ngi doon inaugurer seen deuxième mine de lithium bi foofu ca Bougouni. après or bi kon tey xam nga bu ñu arrêté or bi. cette fois-ci tamit ñu ñëwaat ci lithium bi est-ce que bu boobaa tamit situation bi du gën a aggravé wu gën a mettre parce que dañuy faral di gis souvent des attaques yoo xam ne si day am fi nga xam ne moo di Mali. exactement mais loolu moo nekk di daw ni actuellement nii bu ngeen seetloo. carburant bi daan jar litre 700 mi ngi ci litre 4000. courant bi day coupé 12 heures de temps wala 24 heures de temps. bu tàkkee 3 heures de temps après coupé. nit ñi dañuy dox ay jours du wut énergie. te boo amul énergie oto du dem. économie du dem. le pays s'appauvrit. le Mali traverse des moments très difficiles. très difficile maintenant parce que li ko waral mooy attaques yooyu ñu jot a am. gis ngeen seen citerne yi doon def convoi pour dem ñu attaquer leen. taal lépp yàq lépp c'est pour sombrer le pays pousser l'État à démissionner et faire venir quelqu'un qui jouera le rôle de ce que la France veut. Maintenant ñun Sénégal pendant ce temps on n'a pas le droit de se chamailler entre nous. Le droit que nous avons mooy aider le Mali. Parce que le Mali est le voisin le plus proche. Mais c'est le frère le plus proche. Si Mali tombe Dakar tombera, si Bamako tombe Dakar tombera. Donc on n'a pas intérêt à laisser Bamako tomber. Bamako ne doit pas tomber. Parce que bu tombee rek c'est le voisin mooy kër gi den ak yow. benn mur moo dox seen digg bu kër gi tàkkee. même boo tàkkalewul soo fayul sa compteur. sa disjoncteur fil courant bi tàkk sa voisin moo lay taal yow. te yow fay sa disjoncteur bi day tax sa frigo dévirgé. sa alimentation wàññeeku courant bi nga waroon am wàññeeku parce que le voisin brûle. donc ça day bu fekkee ñun dañoo am problème au sommet de l'État aussi gis nga day répercuté wu. donc moo tax. on a droit à surveiller. comme du lait sur le feu le Mali. surtout jamono bi nga xam si ñu ngi nekk ci exploitation pétrole ak yeneen ak yoon. voilà le pétrole sénégalais aussi. gis nañ ni mi ngi commencé nekk en exploitation. le lithium malien mi ngi commencé di nekk en concurrence avec le pétrole. exact d'ici 2050 mën na am sax lithium raw parce que